Macky Sall, Macky Sall dimbali ñu nga jog ci li suñu Sénégal ak yaq suñu Sénégal ak yaq bu ma waxé ñu né ma aaduma waxna fi dool ni ku nekk yegg na li xew ku né am nga ko nga téyé ko mais aaduma bu ci waxon rek mu dem ci média yi ñu né aaduma day wili pandé nit ñi aaduma moy publier nit ñi aaduma moy partage fek aaduma du ci dara ay way xolal leen seen bop ngeen xamné am ngeen yoon am ngeen fu ngeen wara jëm am ngeen avenir man nak duma tuddu tur duma wax ci kenn ku ne xam nga li xew ku ne yeengal li xew ku ne teyeng li ko tey man nak suma dewe sama live man na wax ci actualité Sénégal ku ne dugg wax sa xalat duma tek photo kenn waxuma ci kenn intéressé wuma ay président Macky Sall djugal Sénégal ngi yak way tay ji demagul ben site waye bu ci adamo waxo rek site di partager ko adamo bari doole arge président Macky Sall Sénégal kala na ha ngor fone kala na ha ngor loy def bay ko te ñew kala na ha suma la jappe nga xamne lepp deug la kala na ha suma ne la ci day mani juruma la dama lay dubbu kum dugub nal du ci ñak ben wala ñaar ño xamne dinañ ne ngor li mu def baxul Senegal ñepp mënu ñoo and bëgg ben affaire yow buñ la ko defon sax tay waro bo teude ci la